daa toog de est-ce que am def naa dañuy wax dañ koy am demi-finale. déglu naa demi-finale dañ koy xam de. boo duggee lay bañ a dégg place foofu la ko dégg. yaa ngi gis. yow. ala bon la. am cadre bu baax sax non non man avant xel amoon son bokkantama ci ñu leen baax a baax ñu fii ci Yoff ginnaaw comité bi nga xam ne doon ñu ko amal nag la fa am ab partage diggante ci nitu réew Toussar ak Mamadou Gueye donc gis nañu oto bi nga xam ne itam léegi rek daal dinañ ko donc ñu daal di déglu ngir mu jox ci ay explication on peut prendre donc on est en présence du responsable du mouvement pour la refondation des valeurs monsieur Mamadou Gueye tey mu amoon montage de comité électoral fii ca Yoff am incident malheureux bu fa am nag mu am lu mu fa dund mu bëggoon def le point ak askanu Sénégal ci mbir yi nan la xewee exactement kon voilà ñu bàyyi la rek nga présenté wu tur beeg responsabilité bi. waaw maa ngi nuyu toute la presse di leen remercier ci waxtu bi ngeen ñëw nii ku nekk xam ne jot amul di rafetlu seen liggéey ndax yéen koy defee nu mu waree man tur baa ngi nekk Mamadou Gueye man nekk conseiller juridique à la délégation générale des pôles urbains de Diamniadio Lac Rose nekk responsable politique fii ci Yoff demoon fi élection locale nekk responsable politique Benno Bokk Yaakaar à Dakar nekk membre de la cellule communication Benno Bokk Yaakaar à Dakar donc kon kenn mënu ma génnee ci Benno Bokk Yaakaar ñu nekk jeunes yoo xam ne nii yàlla fi ñoo dimbale fi ñoo nattoo politique ñu ànd ak président Macky Sall sans condition depuis 2012 di ko jàppale ci lu ñu mën ak lu ñu mënul ndax gëm nañu politique nekkul da ngay xaar ba am ay teranga yu dul jeex mun cee dugg ci loolu nag nañ demee élection locale jeunesse bi laay ñëw ndax locale lañu suñu liste nañ demee liste parallèle fi nekkoon Abdoulaye Diouf Sarr def liste man ma ne président damay def suma liste bi ñu demee yàlla dogal mu ñàkk ma ñàkk keneen gagné loolu yëpp nag gënaluñu woon ndax lu ñu gënaloon mooy ñun ñëpp àndoon yàlla defal ñu ndam yàlla xañ ñu ndam li teewul législative yi président bi ñu convoqué ñun ñëpp ñu ñëw à la présidence mu ne képp koo xam ne mën ngay àndal bëgg naa ngeen ànd seen biir commune yi pour que ñu mën a am majorité à Dakar loolu waraloon mag Abdoulaye Diouf Sarr battre campagne législative yi yemul ci loolu nag bi ñu waxtaan ak président ba pare dafa jël tànk bi ñëw bu sama kër ne ma dama bëgg ñu ànd na suma rakk nga ñu ànd politique ma ne ko amul problème waaye man li may def président laa koy defal bu ñu jógee ci loolu législative yi ñu am meilleur score à Dakar mais teewul ki nekk da ngaa dem dellu sa base politique man ma xawoon tee samay tànk tuuti ci ñoom ndax jàpp naa ne liggéeyal président mën nga ko def sa mbiru bopp te doo ko bokk ak kenn ndax bu dee liggéey la bu ñu yoo jëlee sa yoon ñu mu jël seen yoon benn kees rek ci lay mën a ñëw te loolu mooy Benno Bokk Yaakaar am ndam ñu war a dem ci élection présidentielle ñi ko xam nañu mooy enjeu bi bu doon interpersonnel dong la ñu sax duñu dem mais comme que Yoff moo ñu boole le mercredi bi ñuy def seen comité électoral convié wu ñu ma kenn rek moo ma ci woo muy Pape Mahawa Diouf le même jour à 16h ma ne ko jàmbaar ma ne ko waaw suma xarit la ma ne ko mënoo ma woo 16h 17h nga bëgg ma ñëw comité électoral
léegi naa bu ñu fa demee bi ñu waxtaanee seen biir ñoom dañ ko repousser le jeudi il envoie un message ñu nekk Abdoulaye Diouf Sarr dafa am réunion département de Dakar loolu du woon dëgg parce que autorités yi waxtaan na ak ñoom ci kaw ñu ne ma réunion boobu noonu amul réunion département de Dakar bu am donc ma xam ne que ñii ñu ngi xeex pour en ce que pour man ma bañ a bokk ci comité bi à ma grande surprise tey ñu ñëw dimanche pour monter comité bu ñu yagsee fekk nañ fa seen i protocole waaye ñun tamit dañu yor suñu base politique ndax bu ñu jógee local rek léegi yàlla dimbal nañu gën nañu yokk ci ay nit gën nañoo liggéey fi ñu dëkk ba nit yi gën nañoo ràññee donc jàpp nañu tamit politique da ngay ñàkk tey suba nga am rek bu ñu agsee ba toog di waxtaan am bu ñu ñaanee ba noppi benn femme jug ko nekk ku nekk ak moom ku tudd Nogay Mbub taxaw ci table bi ne Mamadou Gueye dafa saaga coow li commencé ñiy jàpp fi jàppale ma wax Abdoulaye Diouf Sarr ne ko jàmbaar mu waaw ma ne ko waxala sa ñii parce que sinon li ñu mujj du neex parce que mbir baa ñi bëri coow yaa ñu bëri am ku nekk ci ñoom jël pompe à gaz sànni man ma sécurité ñu jël ma génnee ma sama responsable femme bi oto bu mu duggoon ñu song ko attaqué ko toj oto bi jël ay briques dóor ci te ñëpp gis nañ mi ngi dóor pompe à gaz bi Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi sol masque am donc peut-être que moom am na lu mu waajaloon que tey bu fekkee ne ñun dañuy politique bëgg a avancer bëgg a liggéey pour am ndam pour toog fi dafa am dañ koy def ci yar ci teggin ñu pare ci loolu sànq ma gis benn communiqué bu mu bind mu ne que monté nañ comité électoral ici à Yoff loolu du dëgg presque yëpp laa koy wax comité électoral Benno Bokk Yaakaar kenn monté ko biir Yoff coow la jeexee y'a les vidéos yéen yi fii gis ngeen oto bi ñu mel fu ay xeex am ba ñu toj ay briques dóor fi pompe à gaz foofu monté comité mënu fa am magum jëmm toog yàlla dogal nga am 60 ans toog jël sa këyit bind ne yow defal nga sa liste boo xam ne mooy comité électoral même bu fekkee ne ci fi mujjee dem même bu dee gañewul ko kay war a bokk ci comité électoral bi ndax ñun tey bi ñuy ñëw xam na ne il était minoritaire dans la salle loolu benn la ñaar xam na ne que ñun d'accord ñu mu nekk coordonnateur de Yoff ndax sëñ bi nag nit nag am na loo xam ne boo ko defee sa àdduna da ngay gestu bàyyi xale yi ñëw dem nga élection locale perte nga dem nga législative perte nga mais dafal collège jeunes yi ñëw am ambition ñëw liggéey fii loolu la da ngay judd màgg dem ba am benn âge bi usure am gars yi ñeneen relève bi ñëw liggéey ñun jàng nañ ñoom gënuñu jàng bëgg nañ suñu dëkk ëpp ñu fit gënuñ ñu ñeme kon am na loo xam ne nii dama jàpp ne dafa rafetul te bu dee dañoo bëgg am majorité le 25 février gagné damay wax ne autorités yi nga xam ne ñu ñoo ànd ak ñun nañ jug ci lii nañ ci wax ndax ñun nag kenn duñu imposé naan ñu diw ngeen àndal Abdoulaye Diouf Sarr du suñu papa du suñu yaay du suñu dara politique moo ñu boole ñun dañuy politique foofu ñu bu ñu bëggee ñu àndandoo ñun ñëpp pour liggéey dans la commune nañ ko def ci respect nañ ko def ci considération nañ ko def nañ ci def ci yëg ak nañ ko def ci nawlantel sa askan nawlantel say responsable yi fi nekk parce que ñun ay politique moom boo amee 60 ans kii am 20 ans sax vous êtes des camarades de parti donc nañ ko doxalee noonu ñun du ñu ay nit yu violent du ñu ay nit yu soxor ndax tey am na noo xam ne bu ma ko waxee woon foofu wallahi dina ñaaw si ñoom waaw ndax xam naa ñi ma àndal bu baax a baax ñi ma àndal ragaluñu xam nañ lu ñu bëgg te am na benn projet bu ñu gëm pour 2024 ñu gagné te maa ngi ñaan Amadou Ba mooy candidat bi moom nañ bëgg mu gagné mooy le candidat na góorgóorlu ci lii na ci jug na ci wax sinon nous on va prendre nos responsabilités te jàpp nañ ne bu ñu doxalee noonu rek dina ñaaw. D'accord, mais quelques jours de la campagne présidentielle. ñu jëm également ci daanaka weer ci élection. lii di am ci commune bu Yoff. entre partisans du régime. est-ce que du leen affaiblir ci fi ñu jëm. waaw xam nga jàpp naa ne dëgg fu mu nekk rek affaiblir du fa am dëgg bi mooy yow xale nga woon dem nga ba màgg ba tey ba am yenn âge yi ba dem ba nekk maire nekk ministre nekkati ministre nekk directeur yaa xayti mu laa ne bàyyi xale yi ñëw loolu mooy dëgg léegi loolu bu ñu ko deful nag relève bi bu ñu leen joxul doole bu ñu leen jàppalewul nan nañu mun def ba gagner la commune tey gis nañu que ne politique bi carte gi changé na le président Macky Sall def na lu mu war a def yëpp dem na Amadou Ba moo fi nekk mais moom tamit dañoo bëgg ci moom mu jël ay responsabilités fii ñu dëkk au niveau de Yoff waxtaan ak les responsables yi fi nekk Ablaye pousse parce que du ñu nangu mu ko mu jiite ñu man boog personnellement du ma nangu Abdoulaye Diouf Sarr nekk sama coordinateur biir Yoff parce que mutuma kilifa waaw donc ku lu mutul kilifa nag kooku mënul la jiite te kenn du forcé yi ne ko yaay kilifa yi nit Amadou Ba moom laay jàppale le président de la République moom laay jàppale ku ma woo ci Benno Bokk Yaakaar noonu laay liggéey sama liggéey bopp mais pas dem foofu def ay enfantillage quoi. mais lan moo tax ngeen bañ a d'accord moom Abdoulaye Diouf Sarr nekk seen coordonnateur. man sama boor li tax ma bañ a d'accord mooy defati nañ fi campagne législative ni mu ko doxalee rafetul day jël ay nitu boobu ay miru copain xarit kaay jël nii le budget campagne ñëw mu jël téye def yenn affaire yoo xam ne nii dañuy jàpp ne que kilifa am na noo xam ne doo ko doxee ñun ñi Sidi laay waxee musuma jël benn xaalis bu jugee ci Benno Bokk Yaakaar musuma jël benn dërëm bu jugee ci Benno Bokk Yaakaar man mi am militant yi sax des fois nañ jàppale dafa am ku may jàpp amul ku may jàppale pour ma liggéeyal sama commune man maa bëgg président Macky Sall di ko jàppale ba tey coalition bi nekk nii ba tey Amadou Ba
amul lu ma defal il n'a rien fait pour moi je suis un cadre de l'administration di liggéey jël suma xaalis sama ñàkk di jàppale nit ñi parce que ma gëm ne politique nekkul dañ lay fal dara pour nga liggéey donc ñun conviction yooyu nañ am bu ñu gisee nag yow yaa ngi dox ci leneen jox nañu ministère bu nekk promouvoir benn jeune bu nekk Yoff jox nañ leen lu nekk mosoo promouvoir kenn ñi ngay jël ci biti nañ nekk kon yow yéene wooñu te yow ba ngay am boo ñu faalewul boo ñàkkee nekkul tey nga ñu faale léegi gis nañu oto yi toj déjà ñu wax ne bataille am na foofu moom mu bind weddi Maawo tamit bind ne yëf yi amul benn jafe-jafe lan moo tax démenti boobu nga yaakaar démenti bu gaaw may Maawo xam nga nit ku jub la Maawo suma waay la te ñun ñoo wax lu ñuy xeex mooy fexe am ndam mais am ndam nag ci dëgg aussi parce que lu ñu naxante ak ñoo xam ne nii vraiment ñu ngi fi boobu tey jël mbiri bu ko téye oto bi ni mu mel li ay millions la ki fa nekkoon ba kanam mënoon na ci rot mi ngi hôpital ni ñu téye te damay wax ni nii y aura une plainte waaw am na gaañu moo tax certificat médical bëgg dugg déjà man mii rek bi may génn gars yi bu doon sama sécurité bi amuñu woon nu ñu mel waaw man mii rek mënoon nañu dal sama kaw. ndax di nga saisir le procureur ngir. dès demain incha allah y aura une plainte contre Abdoulaye Diouf Sarr et autres ñoom ñëpp ku ci nekk lu ñu yoon may na ñu jël mais en tout cas on va se battre pour le camp présidentiel mais dans le respect. ku ñu joxul cër barke yéen bi du ñu jox cër. def nga constat d'huissier. dès demain on le fera parce que aujourd'hui on est le dimanche su fekkee ne guddi gi nii mën naa ko am dinaa ko am en tout cas demain dinañu toppatoo mbiru oto bi dinañu toppatoo bakkan bay nekk hôpital ñu jël ay xeer yaa ngi ci kaw oto bi gis ngeen ko waxuñu massa mu jël def benn communiqué ne moom jot nañoo monté fee tey ci comité électoral defar benn listam loolu yëpp du dëgg nga jàpp ne kilifa da ngay wax dëgg waaw kilifa pour ñu nawloo la pour ñu jox la cër pour ñu fonk la fa ngay wax dëgg donc ñun noonu la. ndax dafa am message boo bëgg a adressé Amadou Ba li nga xamante ne tey mooy seen candidat. waaw par rapport à cette situation. message bi du lu dul wax ko ne njiitu réew mi li mu waroon def yëpp def na ko ñu président Macky Sall nañ yàgg topp si ginnaawam di ko liggéeyal mu def li mu war a def ci Sénégal yëpp waaw ku matal nag di nga dem leen ñaar mooy yàlla rek mën def lu mat waaye gis nañ ne que changé na xaru kanam réew mi Amadou Ba nag ci tànk yooyu la war a tegu tànk yi nga xam ne mooy président ci la teg woon ci fulla ak fayda bañ kenn ku ko teg lenn loo xam ne nii moom daanaka attanu ko daal maanaam waxtaan ak nit ñi nag surtout loolu sensibiliser nit ñi surtout nag miser sur la jeunesse parce que tey jeunesse bi ñoom ñooy politique bi pas n'importe quel jeune mais des jeunes qui sont conscients ils sont prêts aussi à travailler pour ce pays xam nga pour que Sénégal mën bokk ci réew yu gën a émergent loolu lañ koy soññu di wax nag nous sommes avec lui 100%. ndax tey coalition bi leader yi fa nekk yëpp xaaj bi moom nañuy jàppale mais nag ici à la base kenn duñu imposer ñu ànd ak kenn on prend nos responsabilités laaj ñu kenn dara laaj ñu poste laaj ñu xaalis respect nañ laaj. jërëjëf. merci beaucoup. merci vraiment.